salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Sabax rawatina 58 villages maa ngi tudd Arona Diallo jiite mouvement ànd suqali suñu gox mouvement boobu nag ëmb fukki dëkk ak ñett ci biir 58 villages mouvement boobu nag lu tax ñu taxawal ko jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy jànkuwante suñu gox boobu ak ñàkkaloo fayda gu ñoo ñàkkaloo fayda te lépp di jógee ci maire di ñëw ci ñun ndax bu ngeen xoolee fan yi déglu ngeen kàddu yoo xam ne tey jii maire mu ngi koy yëgati kàddu yoo xam ne yëgati na ko nag kàddu bépp kàddu boo xam ne yëgati na ko rek am na wuute bu baax am na différence te yaakaar naa ne ñun loolu xaaruñ ci woon maire ci biir loolu dégg ngeen suñu point de presse bi ñu ko defee bu mu jàllee dem nañ Pagala FM toog ci loo xam ne tey jii li ci njëkk la moom bu mu ñëwee Pagala FM bu mu toogee daf ne mouvement boobu lan la liggéey mouvement boobu lan la jëriñ goxam man jàpp naa ne moom maire bu taxawee wax ne mouvement boobu lan la jëriñ man dama jàpp ne loolu gàcce la ndax ñun mouvement bi faluñu ñun moom dañ koo fal moom lañ fal te 58 villages ñoo ko fal. kon bu taxawee wor askanam am ndaw yoo xam ne nekk ci gox bi ngir bëgg seeni gox jëm kanam mu ñëw di taxaw di leen wax yoo xam ne ay waxi naka sax nag la man jàpp naa ne tamit loolu population bu nekk fa war nañ ci bàyyi xel. beneen bi tamit ci biir loolu mu ngi wax ne diggante Kër Samboukuta ak poste Kër Ayib mu ngi toll ci 16 kilomètres ndax loolu moom kàddoom la moom moo ko waxoon mu wëlbatikuwaat ne 15 kilomètres la xam nga ne loolu wax bu am wuute la te mu ngi ko waxee woon Pagala FM ci biir loolu tamit bu mu nekkee Pagala FM dafa wax ne maanaam man yoon boobu wax naa ci lu ma cee wax bu pare dootuma ci waxaat wax naa ci lu ma cee wax bu pare dootuma ci waxaat yoon bi danañ ko defar ci biir loolu bu loolu jàllee mu demaat toogaat beneen rajo waaw mu dina demaat woo presse bi ñu ñëw Sik lu mel ni Sik FM bu ñëwee tamit dégg ngeen loo xam ne tey jii moom la wax mu ngay wax ne maanaam lu ko delee Kër Samboukuta ba poste Kër Ayib amuñ sax yoon boo xam ne bu ñu mën a jaar la ci mbënn mi maanaam xam ne ni maanaam ngi wane ne yoon boobu dañ ko defaroon yoon bi dagg maanaam lu ko dagg ndox mee ko dagg ñun dañu amul sax yoon dañu amul sax fu ñu jaar bay am yoon boo xam ne ni sax ndox a koy dagg loolu moom maire gis ngeen mu yëgati kàddu yooyu ci biir loolu mouvement bi di la tontuwaat ko mu di la taxaw wax ne maa ngi ñaan état mu jàppale ma ci yoon boo xam ne nii moo dalee Kër Ayib ba Kër Samboukuta kon xam nga ne kon wane ne tëli na wane na maanaam lu mu ñu doon wax dara amut ci wane na maanaam tey jii lu mu ñu doon naxee dara amut ci wane ne maanaam tey jii loo xam ne moom la ñu doon naxee kon ñun léegi xam nañ kon ñun xam nañ lu maire capable xam nañ lu mën ak lu mënul kon nag mbokk yi rawatina ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci 58 villages rawatina fukki dëkk ak ñett yooyu dañu war a xoolaat seeni toogaay dañu war a xoolaat tamit seeni nekkin bu baax a baax ñoo xam ne maire bu ñu am amul compétence pour liggéey ñoo xam ne maire bu ñu am tamit ci guuta rek la ñuy dugal loolu moom na ko ñëpp xam ndax ku ko dégg ku ne xam ne làmmañ bi neex na waaye nag man mënul liggéey dafa tële te loolu nag ñun ñëpp nañ ko boo ko xam beneen bi tamit ñoom moom suñu gox man jàpp naa ne maire dëgg la dafa ñëwoon campagne wan ñu ay programme yi ñu wan mu dooñu ñu ànd ak moom ci loolu ñu ànd ci ak moom pour fal ko bu loolu jàllee ñu fal ko ci programme gisuñ fa dara gisuñ lenn loo xam ne tey jii ñun lu ñu defal la rawatina fukki dëkk ak ñett yooyu mu nekk loo xam ne tamit wax dëgg yàlla lu doy waar la mu nekk loo xam ne tamit lu ñuy naqarlu la kon nag loolu su amee mu nekk dañu wax loo xam ne amut bu ndaw yi yeewoo yaakaar naa ne tey jii ñu nekk ca gox ba ñëpp ci war a ànd jàpp ci kenn wartu dem sax ci maire di ànd ak moom ci loo xam ne moom la doon naxe suñuy papa di ko naxe suñuy yaaye wax dëgg yàlla ñaaw na ñu ngi koy ñaawlu nag bu baax a baax waaye nag xam nañ ne suñu gox ñu ñoo ko mën a defaral suñu bopp beneen bi tamit ñu ngi laasi suñu message état moom moo ñu mën a jàppale
nañu jàppale suñu jafe-jafe ñun amuñ courant amuñ yoon beneen bi tamit fajukaay amuñ ko ndax tey jii foo xam ne ni lu fa yeewoo ci nit ëpp na 6000 personnes ci diggante Palifa Kër Samba Kota Njaañaan Kër Maodo Njawara dëkk yooyu yëpp tudd benn bu nekk ci dëkk boo xam ne bu ndaw la ñu amoon benn poste santé boo ñu amoon benn case boo xam ne moom lañ doon fajoo médecin yi fa nekkoon ñu jël leen yóbbu leen tëj hôpital bi noonu yaakaar naa ne loolu doy na waar trop wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan wallu ku ñu si mën a dimbale ku nekk nañu si dimbale ndax tey jii tamit amuloo yoon boo mën a jaar dam faju ji wal bi di ko tamit lu nga doon fajoo ko bon ñu far tëj ko loolu doy na waar